ba noppi ba ñu xam kan mooy première couronne kuy première dauphine deuxième dauphine ku nekk xam sa notation dara des si lu neexal leen wala may leen passe ñu dem lan mooy ndeyu nga foog leen orienter leen vers un hôtel pour faire quoi c'est suspect. Alors ginnaaw gi y a eu des témoignages de Miss des témoignages concordants ñii naan kenn ci encadreur yi du comité Miss Sénégal naan ko waaye loolu ci couloir bi sa morom diw rejoindre na autorité sangam dans sa chambre d'hôtel sa morom diw mu nga nii ànd ak autorité sangam mu ngi koy tenir compagnie yow nga toog fii di tiitaru rek donc soxna Fatim Dione looloo ko sowe dëgër boppam ak ñaaw njortam alors mujj gi ñu bërgal ko mu dem ci chambre bu benn moromam nee na fa la fanaan waaye comme que moromam yi avoué nañu ne ces prétendues autorités surtout naar yi am na lu ñu leen doon may naan leen dafa baax et cetera et qui s'est avéré être des barbituriques mooy li xale yi di wax pion kon nag moom kenn xamul ci ay circonstance lañ ko sàkkoo ba mu jëlee ci ëmb est-ce que dañ ko drogué est-ce que en tout cas niiruwul woon ko ànd ak sagoom d'après témoignage bi mu joxe mu ngi nii am ci doom bu am juróomi weer ba léegi kenn xamul baayam li tax ma ne dañ ko gërëm parce que ba mu waxee rek dafa def benn déclic miss yëpp am fit miss Tamba wax na miss Matam wax na miss Kolda wax na miss Saint-Louis wax na te miss yi xamante wuñu parce que édition yi bokkul. am na ñoo xam ne ci concours édition 2017 2016 2019 2020 kon possibilité complot mënu cene kon c'est pas un hasard ñoom ñëpp ñu am des propos concordants li ci gën a yéeme nag mooy missu Saint-Louis bi te loolu moo indi sama convocation dikk moo waxal ci làmmiñu boppam kenn saxaru ko suukar kenn saxalu ko lem que un ministre de Macky Sall moo ko ëmbal ba mu am ci ay seex voilà ce que j'ai dit léegi gars yi jël wax ji le lobby qui voulait freiner Jamra dans le combat contre Miss Sénégal ak Miss Jongoma ñu jël wax ji def lu ñuy wax deep fake li ñu def Abdou Karim Ba firi gént ñu daal di jël sama wax dindi le mot ministre jël ñaari tranche yu vidéo yi collé ko boo ko dégloo qu'est-ce que ça donne eh bien Macky Sall moo ëmbal Miss bi rek état bi jóg daal di ne kii day alors lii laa wax waaw la ñu yaakaaroon te doon ka ñaan yàlla am xam nga bu doon moom rek moo wax gannaaw tànk xol la dafa am lu ko métti rek waaye Miss Matam wax na Miss Saint-Louis wax na am na kenn ci Miss yi nee na benn ministre président Macky Sall moo ko ëmbal waaw maa ngi koy teg ci micro yi ngeen déggaat ko lu gàtt la ça fait à peine 26 minutes kon la ka dal métti na alors bu loolu amee nag la ñu yaakaaroon te doon ka ñaan yàlla am na mooy li tubaab di wax naan les langues commencent à se délier xam nga bu doon moom rek moo wax benn waaye tàng xol la dafa am lu ko metti rek waaye Miss Matam wax na Miss Saint-Louis wax na ak yeneen i Miss mat nañ juróomi Miss te am na kenn ci Miss yi nee na benn ministre président Macky Sall moo ko ëmbal loolu laa wax xool na léegi nag bi ko gars yi jëlee travaillé ko ce que ça donne bi ñu ko travaillé lii la joxe la ñu yaakaaroon te doon ka ñaan yàlla am na mooy li tubaab di wax naan les langues commencent à se délier xam nga bu doon moom rek moo wax benn waaye tàng xol la dafa am lu ko metti rek waaye Miss Matam wax na Miss Saint-Louis wax na ak yeneen i Miss mat nañ juróomi Miss te am na kenn président Macky Sall moo ko ëmbal voilà dégg ngeen de loolu la gars yi liggéey te moom il a été tellement maladroit man bu ñu ma ko joxoon danaa ko liggéeyal ba rupture boobu am du am parce que boo ko dégloo ak loo cuune ci wàllu audition audiovisuelle di nga xam ne am na coupure bi ñuy rocci le mot ministre alors je vous précise tout de suite et je l'en remercie le procureur Serigne Bassirou Gueye moo auto-saisiru bi vidéo bi commencé circuler ci réseaux sociaux yi
man porté wu ma woon plainte bien que liñ ma def neexuma waaye c'est le procureur Serigne Bassirou Gueye moo autosaisir waa DIC ñoo ma ko wax ba mu autosaisiré dafa imputer dossier bi à la direction de la police judiciaire ne leen na ngeen ma leeral kii wax ci vidéo bi entendre ko ba xam lu mu ci xam après ñun ñu xam la marche à suivre alors ba ko police judiciaire jotee ndigal boobu ci procureur jébbal ko à la division des investigations criminelles parce que c'est un démembrement de la police judiciaire division des investigations criminelles jël ko jébbal ko Moulay nakati c'est le patron de la BAG le bureau des affaires générales alors kooku ba mu ko jotee nag kooku moo ma convoqué bi ma convoqué nag Moulay Diko c'est le patron de la BAG la brigade des affaires générales mu convoqué ma wax ma li ko procureur wax nee nañ ma ci déglu ba xam lu ma ci xam waaye nag comme que du ma cuune waa Jamra kenn du cuune ànd sama jikko du ñu cuune ba may dem dama gànnaayoo vidéo yi nii ma def ak yéen nii teg leen original bi ma tegal leen bi ñuy trafiqué ñoom ci seen bopp ñoo mujj taf seen gémmiñ di ree tellement c'est mal fait alors ñu daal di ma entendre de 10h30 ba 13h30 sama avocat xaw a tardé man maa jël avance pour qu'on gagne du temps après mu daal di ñëw maître Moussa Sarr rejoindre ñu parce que am naa droit de ne pas parler tant que mon avocat n'est pas là waaye ma ne daal comme que je n'ai rien à cacher j'ai commencé à parler après suñu avocat ñëw ñoom ñu daal di jot ñaari version ma yónnee leen ko ñoom inspecteur yëpp yónnee naa ko Moulay Diko le patron de la BAG de la brigade des affaires générales le commissaire Mbaye Diouf bu DIC jot na ko ñoom ñëpp jot nañ ñaari version lu waaye cuune tu sens nettement que c'est une manipulation grotesque et maladroite à partir de ce moment-là nag DIC def na tey ci suba maa ngi leen koy yëgal réquisition dal di saisir la DSC c'est la division spéciale de la cybercriminalité foofu moom Jamra du fa gan parce que série yu bon yëpp yóbbu nañ fa surtout waa Cirque Noir man mii maa leen fa yóbbu ba ñu ne leen ràpp ci kaso bi 17 jours de prison parce que pornographie lañu doon def naan waaw li procureur mënu ci dara parce que génnul ci télé yi ci kii yi la génn réseaux sociaux yi juum nañu parce que la loi 2002-18 de juillet 2018 may na procureur ak la division spéciale de la cybercriminalité ku violer les textes du Sénégal en matière de préservation des mœurs en matière de la sauvegarde de la santé mentale et morale des enfants ak di dégrader l'image de la femme ak support boo ko mën di defee muy télé yi wala des supports audiovisuels internationaux comme Instagram YouTube la loi te tombe dessus looloo tax ñooñu ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi waa Cirque Noir ñi leen jàppoon nag miin naa leen boobu laa leen miinoon ñuy jàmbaar le commissaire Ali Kandé kon dossier ba mu nga ca ñoom dinañu jàpp saay-saay bi nag parce que ñu ngi def benn système pour remonter à la source ba xam première vidéo ba ñu trafiqué ku ko jox ku ko def saay-saay ba mu ngi ne xumma nag naan ñaw waaye Jamra yi tey te xam nga moom lu mu bëggoon ñu ngàdd ñu avec l'article 80 du code pénal du xam ngeen article 80 du offense au chef de l'État loolu la xam nga waxloo na ma lu garaaw ci Macky Sall c'est à ça qu'ils s'attendent léegi ça s'est retourné contre eux la DIC est à leur trousse et la division spéciale de la cybercriminalité mu ngi leen di rëbb maa ngi leen di gërëm parce que autorités policières yooyu parce que ils ont accéléré la chose tey parce que ñoom xam nañu ne lii du wax Jamra Jamra di dox tànku jàmm fu ñu toll ñu ngi ci médiation yi ñu ngi ci dégg médiation sociale di jàppale liggéeykat qui sont victimes d'injustice Jamra dina dem di wax ces absurdités là alors donc en définitive
sàkku nañu ci procureur en attendant yoon jeexal liggéeyam mu jël la mesure conservatoire suivante consistant à suspendre à confisquer la licence bi ñu jox soxna Amina Badiane bu Miss Sénégal parce que ku mérité licence doo comporté woo ni mu comporté woo ay xale nattu dal leen yow nga waroon nekk seen yaay seen bàjjen war leen di defal war leen a réconforter amoo looy wax lu toog di kex-kex ku ñu violé yow la neex donc c'est une violation de l'article 252 du code pénal qui interdit l'apologie du viol l'apologie du crime rek la wax ma dégg benn avocat di wax daa ne du crime la wax ma ne viol la loi 2020-05 du 10 janvier 2020 criminalisé ko kon le viol est un crime kon ku def l'apologie du viol di ko kañ di ko rafetal di ko ñàkkal fayda di ko banaliser tu tombes sous le coup de l'article 318 du code pénal